asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaami Sen Sport 221 Liverpool Real Madrid Paris Saint-Germain ba yar na mën a ci lii mooy ñaari match yi gënoon a rëy ci ngoonu tey jile voilà muy match yoo xam ne doon nañu ko xaar Liverpool dafa dalal Real dawul ko benn bal ci dara kon moo ngi noonu benn bal ci dara Mac Allister moo marqué bit boobu la ci 61e minute match bu metti woon waaye te nii bi bal lool benn bal ci dara moo ca xew Liverpool bi nga xam ne gis ngeen ne temps yi nag da doon dund ay jafe-jafe équipe yu baree bari jàpp di dóor mën nañu jàpp ne match yi mujjee football benn ndam la ci am muy contre Aston Villa bi nga xam ne moom la mujjee football lu ko jiitu lu ne daj na ko Liverpool waaye de tey ji ku gis match mujjee contre Real Madrid da ngay jàpp ne carrément Liverpool moom amul benn problème ndax kat jom la wane fulla ak fayda waaye itam xarañte gu mat sëkk ci jogante googu défensivement moo gënoon taxaw Real Madrid offensivement it moo ko gënoon pare li koy wane rek mooy li nga xam ne mën nañu ko jàngat ci statistique yi te ñëpp teg ci seen bët mooy nag équipe la boo xam ne tey jii li nga xam ne moom la jot a encaissé ci ay occasion bariwul maanaam jëlul sax bit mais occasion yu bari sax Real amuñu ko kon da ngay gis ne défensivement ñoom ñoo gënoon voilà taxaw équipe boobu de Real ndax seeni attaquant amul dara lu ñu leen mënoon indil ni jafe-jafe ñu waa Liverpool offensivement nag ñoo gënoon taxaw ndax ñoom dugal nañu benn ñaaral ba it am nañu li nga xam ne mooy occasion yu doy yoo xam ne genn wàll gi rek buñ ko dugaloon mën nga jàpp ne Real kon score lay jël voilà loolu bu ñëwee ci statistique yi léegi dina leer léegi nag benn bit bi nga xam ne xew na ci match bi ki ko dugal mooy Mac Allister ci 61e minute ci benn centre bu jógee ci Dominique Szoboszlai bu dal di koy yénnee ko moom day guddul sax ndaxam xanaa kay dafa am jom rek voilà dal di mbëkk bal bi mu dal di dugg loolu mooy benn bit bu xew ci match bi Liverpool kon dal di gagné équipe Real Madrid foofu la ci Anfield muy back to back victoire ndax daaw bu ngeen di bàyyi xel Liverpool dooroon na Real Madrid foofu la ren ji encore mu recevoir ko dal di koy dóoraat donte ne dañoo jàppoon ne dafa am ay jafe-jafe waaye de Liverpool kon mel ne ni tàmbali nay jël li nga xam ne mooy ay revanche am ndax toogoon na fi fukki attaque nangam yoo xam ne mënul woon am ndam ci kanamu Real Madrid daaw mu ñëw dóor ko ñu ne yaay daf ko for ren ji encore mu ñëw confirmer kon li muy def da koo mën Liverpool mel ne ni dafa commencé maîtriser équipe bi de Real Madrid voilà tey ji ndam loolu nga xam ne dal na koy am wane na ko léegi nag suñu xoolee match bi Mac Allister mooy ki nga xam ne mooy homme du match gannaaw bit bi nga xam ne daal dina koy dugal waaye def match bu rëy kon moom la ñu tànn mooy homme de match ci jogante googu la balaa ñu ñëw ci li ci des ñu jox leen li nga xam ne mooy statistique yu match bi ngeen xam ne carrément ñi di waa Liverpool maanaam matchu tey bi dañoo mérité woon am ci victoire bu ñu xoolee nag possession bi muy possession de balle da ngay gis ne carrément ñi di waa Real Madrid ñoo ko téye woon ndax ñoom ñoo ëpp lu ñu téye bal bi ñoo ëpp lu ñuy def ay passe waaye loolu doyul Real def na li nga xam ne mooy 461 ci ay passe Liverpool 257 képp la ñuy def ci ay passe waaye mu mel ni 257 passe yooyu doy na leen ñu créé ci 17 occasion maanaam 17 tirs boog am nañu ko waaye tam ñu dal di am li nga xam ne mooy 9 tirs cadrés Liverpool li mu cadré sax moo ëpp tirs yi nga xam ne Real Madrid am nañu ko Real Madrid mu ngi am lu toll ci 8 tirs 2 cadré la am 2 bal képp la daal di cadré te ma xamal leen ne bal yooyu nga xam ne cadré nañu ko kat voilà ki nga xam ne mooy seen attaquant bi di Kylian Mbappé nañu bokk ci kon da ngay gis ne moom tey jii bokkul woon ci match bi doxul benn yoon moom Mbappé bi nga xam ne tey dañu ko gis muy dugal rek mais tey moom dugalul paasul dafa doxul sax ci match bi bokk voilà moom kooku di Mbappé mel ni ku tawat ne ci terrain bi voilà waaye nag défenseur Liverpool yi dañ koo tañ ci xëy na ba mënul gis dara ci match bi doxul tey jii kon indilu leen benn jafe-jafe Van Dijk ak kooku di Konaté waaye itam ki nga xam ne mooy Bradley dal di yàqu match Vinicius Junior def na li nga xam ne mooy ay take ons accéléré na voilà waaye daal mu mel ne Bradley moom tey jii jom la indi ju mat sëkk ak fulla ak fayda voilà fépp fu mu Vinicius tourné rek daal di ko fay fekk padd na ko jaar naa moom fu ne voilà ci li nga xam ne mooy match bu méttital bu nekk daal dina ko koy teg pour wan ko ne carrément fii moom voilà mus du fi naane ñeex kon kooku di Bradley bi nga xam ne deuxième choix la mën nañu ko jàppee roon ndax kat gis nañu ne jamono bi nga xam ne Liverpool ñu ngi am seen équipe lépp daal di mat moom amul woon chance bu bari pour di titulaire mais xëy na match bi nga xam ne def na ko tey du ñàkk loolu dina ko may li nga xam ne mooy première place bi donte ne Frimpong bi blessé yi joueur bu xarañ la waaye daal loo ci mën a dégg def na match li moo tax ma ne ñi di waa Liverpool défensivement ñoo gënoon taxaw équipe bi de Real Madrid ndax fexe nañu ba Real amuñu ay occasion yu bari te it li ñu cadré bariwul néew na trop 2 rek la waaye offensivement ñoom ñoo gënoon taxaw ndax am na lu toll ci 17 tirs am ci li nga xam ne mooy 9 cadré marqué ci benn loolu nag tëwoon na équipe boobu di Real Madrid ci match boobu la nag ki nga xam ne mooy Alexander Arnold bi nga xam ne ancien joueur Liverpool la dugg na ci match bi voilà waaye bi mu duggee nag moom dañ ko doon buux rek di ko yooxoo supporters yi Liverpool ñoo def loolu mu mel ni day transfert bi mu def jógee Liverpool dem Real Madrid ñoom mel ne ni ba léegi loolu mënuñ ko muñ moo tax tey jii balaa muy dugg lañu commencé yooxu bi mu duggee ci biir terrain bi itam bal bu mu laal ci tànkam rek stade bi yëpp àndandoo di ko yooxu moom kooku di Alexander Arnold kon mu mel ni match boo xam ne doy na waar lool ci moom gannaaw bi mu jógee ci Liverpool nga xam ne ci ay weer képp lay toll tey jii supporters yi wel ko muñ ko benn yoon waaye daanaka dañ ko doon bund xataal ci jogante googule ki nga xam ne nag mooy Jude Bellingham tey jii mu dal di jouer li nga xam ne mooy 50e match am ci Ligue des Champions juróom fukki jogante ne nañu mooy ki gën a doon xale
ko daal di am 50 match ci Ligue des Champions moom kii di Jude Bellingham bi nga xam ne moom voilà xale la 22 ans képp la am jamono bi kon mu ngi ci juróom fukki match yu aju ci wàllum Ligue des Champions. beneen match boo xamante ni maa ngi leen ko doon junj sànq muy diggante Paris Saint-Germain ak Bayern Munich. Paris Saint-Germain nag moo recevoir woon équipe boobu di Bayern Munich daal di koy dóor benn bal ci dara waaye nag Bayern da koo daal di dóor 2-1. voilà muy match boo xam ne de tey jii ki nga xam ne mooy Luis Diaz mooy ki nga xam ne moo leen doon toroxal teel leen dugal ci 4e minute ñu ne déeta waaye mu dolliwaat beneen ci 32e minute waaye moom kooku Luis Diaz boobu de yàggul ci terrain ba gannaaw ko ndax dañ ko mujj a jox li nga xam ne mooy carton rouge kon moom jeexalul sax premier mi-temps bi ñu jox ko carton rouge. Luis Diaz ancien joueur Liverpool tey jii moo marqué 2 buts ba noppi yenu ab carton rouge am dem yoonam voilà bàyyi équipe boobu di Bayern Munich ak Paris Saint-Germain. Paris nag nekk ci lijjanti ba fexe dugal benn João Neves moo dugal benn ci 74e minute. voilà Paris Saint-Germain nekk ci di ko lijjanti ba match bi jeex mu jul sotti 2-1 la jeexee Bayern kon géré na ko ki nga xam ne mooy Luis Diaz bi dugaloon but ya premier mi-temps bi la leen fa bàyyi ñu nekk 10 contre géré nañu match ba dal di ci génn ak victoire. Bayern mën na nekk équipe boo xam ne bi ñu dooree saison bi ba léegi kenn mënalu ko dara moom day gagné rek maanaam ay matcham yépp la gagné amul sax li nga xam ne mooy match nul jamono bi jàpp nañ ne mooy benn équipe boo xam ne mu ngi Europe di doxee ni Bayern di doxee ci jamono bi le ñenn ñi sax léeg-léeg ñu fakkastalu waaye Bayern moom kenn mënalu ko dara te tey jii doole jooju la wan équipe boobu di Paris Saint-Germain même bi mu amee carton rouge ak ni Paris amee doole wàññiwu ko dara Bayern fexe na ba génn ca ak li nga xam ne mooy victoire. foofu itam bu ñu xoolee li nga xam ne mooy match bi ki jël lii di homme de match bi mooy kooku ñu wax Manuel Neuer bi nga xam ne kat moom de mag la de mu ngi ci 39 ans maanaam ñeent fukki at yu manqué benn waaye de ba tey ji la dàq jàpp moo tax tey ji moom la ñu tànn mooy homme de match ci li nga xam ne mooy jogantee googule. leneen loo xam ne am na ci match ba ne ay xibaar yoo xam ne neexul côté Paris Saint-Germain la mooy kii di Ousmane Dembélé dafa teel a blessé ñu génne ko moom yeggalul premier temps bi dafa teel a gaañ ñu génne ko ñu yaakaar ne mbir fa lay yem ñu ne déet ki nga xam ne mooy Achraf Hakimi te foofa sax ci la carton rouge Luis Diaz ba jee moom itam daal di gaañu ndax ki nga xam ne mooy Luis Diaz daf ko ciseau voilà daal di dégg nga maam tëdd ci tànk bi léegi nag li nga xam ne mooy cheville bi am problème doojoor wi léegi nag ci noona lañ ko daal di génnee muy jooy yu métti moom kooku di Achraf loola nag xamaguñu fi mu ne nii maanaam fan la ko jëmee ndax dafa nekk blessure boo xam ne war na ko mën a téye dem kan xam kan ba la ci des fi ne bëreetul te Maroc nag ñoo organisé maanaam dëkkam kon ngir ñàkk a dem ci kan boobu dina nekk ñaari naqar ci moom kooku di Achraf waaye xëy na loolu yëpp mën nañ ci bañ yegg dinañu topp loolu daal buñ ci amee yeneen xibaar dinañ ci dellu si waat match boobu bu ñu xoolee bu baax nag ñi di waa Paris Saint-Germain moom moo téye woon possession bi ndax 71% téye na ko kon mu mel ni voilà li ma doon wax rek possession rek doyul possession moom bu la gañelawul match daanaka amul njëriñ 71% mu daal di koy téye possession bi ba yar na 29 ba noppi yóbbu victoire ba gi Paris Saint-Germain loolu yemu ci am na li nga xam ne mooy 25 tirs ba yar 9 tirs la daal di am kon da ngay gis ne genn wàllu ay tiru Paris sax ba yar na amu ko voilà naka noonu it ñoom waa Paris daal nañu am lu toll ci 9 tirs cadré ba yar na 5 tirs cadré la am ci match bi li nga xam ne nag moo xew mooy Paris daal di am li nga xam ne mooy 645 ci ab ay bal yu ñu paasante seen biir genn wàll gi ba yar na amu ko ndax ñoom 226 bal képp la ñu paasante seen biir kon da ngay gis ne su dul bal yi nga xam ne jot nañu ko dugal ñu waa Bayern lépp Paris moo ko ëppale mais nag Bayern xëy na moo gënoon efficace te it dafa gënoon taxaw xëy na défensivement lii moo li ko génnee ci match bi te loolu dafa am solo moo tax daal day dem ak victoire am lii nag mooy ñaari match yi nga xam ne moo gënoon neex ci journée tey bi donte ne am na yeneen match yoo xam ne xewoon na ci voilà bokk na ci ñii di waa Slavia Prague bi nga xam ne Arsenal da ko dóoroon 3-0 ci match bu bi la ci bëccëg wala ci woori ngoon Napoli 0-0 diggante ak Francfort Atlético de Madrid door na Union Saint-Gilloise 3-1 Bodo ñii di waa AS Monaco dañ koo fekk dóor ko 1-0 Juventus match nul ak Sporting 1-1 Liverpool door Real Madrid 1-0 wax nañ leen ko Olympiakos ak PSV Eindhoven dal di match nul 1-1 voilà Tottenham moom nag dafa dal di door ñi di wax Copenhague lu toll ci 4-0 voilà match tey bi nag moom kooku di Pape Matar Sarr fa dal di titulaire kon mu mel ni dellusiwaat na ci 11 bi te ndam li ñu am na solo trop 4-0 la Tottenham dal di gagné ci match boobu Johnson Odobert Van de Ven ak Palhinha ñoo dugal bit yi nga xam ne am nañu ko ci jogante googu lii mooy li fi gënoon ba leen topp Sen Sport 220 ans